السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه. bokki groupe Sayda Fatima Lo 1 ba 4 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di wax ni ñëwaat nañ ci dawra bi nga xamante ne moom lañ commencé woon séminaire bi nga xamante ne fan yi yëpp moom ci lañ nekkoon di waxtaan wu jëm ci wàllu koor gi masha Allah tabaraka rahman. tey nag ñu am yéene dalal ki nga xamante ne moom mooy suñu Sayda Fatima Lo bu Tuuba insha Allah mu ñëw ñun tey ci nekk nu jigéen ak moroomu jigéenam ci biir kër gi ci période weeru koor gi ani ba nekk nan war a nekkee jàppalante gi ñu war a jàppalante suñu diggante suñuy nawle wala suñuy wuju peccor ga nan la war a mel jàppante boo xamante ni islaam gërëm na ko nan war a nekkee ci biir weer koor bi. xam naa du mu guddal dañuy bàyyi rek Sayda insha Allah mu ñëw ñun ci thème bi mubasharatan ñu koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla dëgëral te yombalal ko moom am yéene joxe ñu li mu bëgg a joxe yépp yàlla yombalal ko ko mu joxe ko ci gën gaa rafet masha Allah. Sayda ñu ngi lay teylu bu baax a baax di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban biki. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki groupe yi soppe yi ñu ngi leen di nuyu di jaajëfal mboolem ku nekk ci groupe yi ak ku nekk ci bitti di nuyu waa diaspora bi ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaye di balu ñëpp ak ñoo ngi baalu mboolemu jullit ñu baal ñu ak ci weer wi nga xam ne mooy shahru ramadan mubarak di ñaan yàlla suñ boroom subhanahu wa taala yal nañu yàlla yeggaleel suñu yéene te rafetalal ñu yal nañu suñu boroom taxawu ci wér gu yaram gu ñu ko defe insha allahu waaye yal nañ ci am fayit boroom bi subhanahu wa taala. mbokk yi ñu dellu si waat ci naka lañuy jëflante ak suñuy mbokki jullit yi nekk ci biir kër gi. ñun jigéen yàlla séddeeñu biir kër gi lépp luy liggéey wala lu ñuy am ci biir kër gi lañu koy jëfe. ci biir kër gi lañu mën a jaamoo yàlla ci li ñuy dund ci suñuy jëf ci suñuy kaddu ci suñuy jëflante. waaye nag loolu yépp li ko ëmb mooy rafetal jëmale ci kenn ku nekk ci ñun. kenn ku nekk ci ñun di rafetal di jëmale ci moroomam ndax mooy li nga xam ne moom la jullit bu jigéen war a doxe ci biir këram. ñu yëg ne yàlla moo ñu fi boole waaye kenn ku nekk indiwoo fi sa bopp kon kenn ku nekk mënoo fee jële sa bopp sa moroom. mbokk yi dund gi gàtt lool ci képp ko xam ne xam nga ne fii jaaruwaay la. dund gu gàtt la waaye dund gu mata bàyyi xel ndax lu romb duutu dellu si. shahru ramadan mubarak nekk weer woo xam ne weeru jéggali bàkkaar la ak faxas ko waaye weer la woo xam ne weeru soppi jikko la te fas ca yéene sax waaye weer woo xam ne weeru jëllale lépp loo xam ne lu ñaaw la rus nga sax di ca nekk yow jullit bu jigéen bi en tant que yaay ci biir kër gi en tant que référence ci biir kër gi te kenn ku nekk fa ngay sëy foofu nga mën a defee référence ba ñépp mën laa roy waaye kenn ku nekk sañ nga soppeeku ci sa njaboot ba kenn ku nekk di xool ci yow waaye kenn ku nekk sañ nga soppeeku ci sa mbokk jullit mi nga nekkal ci biir kër gi ba moom tamit mu am lenn lu muy bàyyee xel ne
suñu daje bi day du hasard waaye ñoo ngi ñaan defante jukko yu rafet ci biir kër gi ba ëllëg kenn du gàddul sa moroom ay àq te mbokk yi àq jooji àq yu sew la ci biir kër gi yi ñuy dund te di ko xeeb ndax yëkkati sa moroomu jigéen suturaal ko loolu lu rëy la ak rafetal la jëmale ci sa mbokk jigéen te ñu gis ne rafetal yooyu ak jëflante yu rafet yooyu ak jikko yu rafet yooyu ñuy yëg ne dafa manqué ci biir kër gi loolee nag lañuy jël corriger ko mooy fas yéene ci génn jël jikko yu rafet yi war a samp ci biir kër yi en tant que jigéenu l'islam en tant que jigéenu jullit en tant que yaay en tant que yarkat ndax ñoo ngi am suñuy nawle ci biir kër gi ànd ak ñoom ñuy koppi ci ñun te xale bi nga xam ne dafa juddoo ci wetu yaayam yar ko kooku erreur bu yaayam defit dëgg la koy teg te fekk na yow ci sa bopp yaa ngi formé sharika boo xam ne ëllëg fii nga koy bàyyi te da nga dund ak ñoom ñaan nga ko yàlla kon lépp luy jikko yu rafet danga koy bëgg mu am ko waaye nag dañuy bàyyi xel ne ci jëf yi ci biir kër gi ak jëflante yi ci la xale yooyu di yaru ci la ñuy tibb seeni jikko ci la ñuy màgg te ëllëg moom la ñuy doxee kon loolu war ñoo tax ba lépp loo xam ne lu ñaaw la ñu bañ caa dox ba ci shahru ramadan bi tey ñu ngi ci biir kër yi wujju peccorga la wala wujju woo denda ñu war a bàyyi xel ne ñun ñaar ñii day yàlla moo ñu boole te kenn ku nekk ci ñun yàlla bind na la ngay am ak na muy mel ak fa ngay jaar waaye du loo xam ne sa moroom mën na ko dindi moo tax ñooñu bu ñu rafetalul jëlale di maasale loolu jikko yu ñaaw yu bari mën na faa juddoo te tey lu baree bari yàqu na ci société bi lu waral loolu tey xale yaa ngi ci biir kër yi seen ñaari yaay nekk ci biir kër gi te amuñu jàmm seen lépp dañ ko séddoo ñi ngi jàngal xale bi ak séddoo ci biir kër gi dund goo xam ne dundu tàqalikoo la ñi ngi jàngal xale bi ak wextan wala ay kaddu yu dëgër ñi ngi jàngal xale bi li ñuy wax pànk ñi ngi jàngal xale bi li ñuy wax ñàkk kers nga xam ne say kaddu jikko yooyu nekk ci biir kër gi ak ñàkk xajoo gi loolu xale yi dañ koy am ba tey jii indi na société bi ci kuñ ciy maye danga naa mënuma dëkk ak diw wala ku ci fekk si nit nga ne man diw dima fekk si loolu moo nekk ci xelu xale yi ndax lan mooy yar bi ci biir kër gi moo delluwaat ci xel yi nga xam ne yow la sa yaay doon dund ak sa tante mbaa sa tante bi nga xam ne seen ñaari papa yi ñoo bokk xale bi loolu lay jël consommé ko màgg ci gëm ne lii sama yaay daj man duma ko daj mu ne sëy day lépp muñ la mbokki soxna yi sëy nekk ay étape ay point la booy doog a ñëw ci biir kër gi jàmm ji day bari lool yërmande ji bari lool mbëggeel gi bari lool préparé bokk gi bari lool waaye buñ demee ba ci biir da ngay gis ne jikko yi bu génnee warante yi day commencé iñaanante yi commencé génn kenn ku nekk di am nooy def sa moroom ba ak xajjalikoo di nekk seen diggante weer wi nag yooyu point la soxlawul muy dañu ci yégee ne ñun ñii kat ñu ñàkk solo lañ bis dina ñëw ñu dem kon nañ rafetal li ñuy dund ba suñu doom yi li ñuy gis ak li ñuy jëf ci biir kër gi ñun ñu ko bokk ñu am jikko yu rafet xale ci kanamu yaayam la ko mën a jëlee ci jëfi yaayam la koy jëlee ci kàddu yaayam la koy jëlee ci doxaliini yaayam la koy jëlee ndax yaay ji mooy toog ak moom lu bari mbokki soxna yi yaay mooy préparer ki nga xam ne mooy doomam doom joo fi gis tey jii mu yor kër gérer ko ñëpp bëgg a doon comme moom nañ seeti yaayam ku rafeti jikko la ku mënoon a muñ ku mën a encaisser
kër ga mu nekkoon na dafa bàyyi woon ñëpp ñu nekk ci laapee am seen jàmm moom mu encaissé la fa nekk lépp ci mettit ndax bañ rek kër gi di am benn yëngu-yëngu wala jikko yu ñaaw. am na gor yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi wala boo seqeek ñoom yow yaay dem ba yàgg nga rus ndax muñ guñ mën a muñ. yow yaay dem ba yàgg nga xam ne li ma yor nii moomu ma ko. yow yaay dem ba yàgg nga xam ne kii ma dëkkal maa ngi koy lor ndax dégguma lenn lu mu waxtu lépp loo xam ne war na ko am rek jël naa ko téye ko ci sama loxo bi ngir di wut naqaram waaye mënumaa fexe ba xàmmee bis bi mu amee naqar ak bis bi mu amee bànneex. kon mbokk yi loolu war naa jar nit ki lu muy seqi tànkam ci biir kër gi wala mu di ko jëf war naa xool nawleem bi topp ci ginnaawam ban àq la ci am ma jox la ko ndax kat àq jàmbur jooyanu na nga yëg ne danga ko tegaat ci suuf ndax lu dul sëb cër day diis il faut nga yennee ko te tey am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi waaye benn cër buñ ŋàbb ci seeni loxo amatul ndax lan ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal te defe nañ ne kat loola mooy ndam la waaye àq moom kenn du ci manifesté wu ba am ci jàmm wala nga am ci ab résultat déedéet. kon war nañoo wàññeeku wàcceewaat yërmande ci biir kër yi wàcceewaat yërmande ci suñu diggante oyof goo xam ne dañuy mën a dund lu yàgg yàgg ndax lépp luñ fi def rek ay ñagas-ñagas mooy dañ ko fekk ne am nañu ko dund ba dem te mustafaju mooy li yàlla def ci biir kër gi ñu bokk ko te yàlla rek tax xajalante yërëmante yiirante laayante biir waaye kooku day am yéene ju rafet ci lépp lu muy def kooku bu xoolee nawlem du bëgg gàccaam waaye day boo xoolee ci biir kër gi sa gàcce rek lañu wër ki nga xam dafa xëy te xam nañ ne tey jii kat moo ay waaye yorul de waaye dinañ ko publicité am nañu ko feeñale ba ñëpp bàyyi ko xel ci say manifestation ci yor goo xam ne yow yaa ko tane ci noo koy publicité ci nooy jële aw ñamam di ko xeeb nooy jële ay doomam di leen ber nooy jële ay traag di ko sànni nooy jëlew naqar di ko naqaral feem yooyu yëpp dinañ ko wàccee ci biir kër gi ngir naqaral jenn jëmm pour bëgg ñëpp bàyyi ko xel ba la muy def par benn lañu koy surveiller te am na ci loo xam ne bu fekkonte ne yiirante nan kenn du ko bàyyi xel yow ngir rek yow loolu nga def ko ngir sa pouvoir bopp ngir nga yëkkatiku ci kanamu nit ñi ngir ñu tagg la waa wallaay ngir nit ñëpp jublu la mbokki julli di loolu du yiirante sutura waaye xawante sutura la te ko xawi sa sutura yi moroom yàlla xawi sa sutura des koy yiirante des di yërëmaate des di jëllalante gis na sama nawle bii de tey lii muy def nii bis bu ko defee dina ci am coow loo xam ne ànd ak kooram gi mu metti lool su ma ca mënee dara dem ba ca moom ma jox ko la nga xam ne moo koy defar ba mu baax te kenn du ko ca xas kenn du ko ca béccingel kenn du ko ca wax ma daal di jël loolee jox ko ngir jëmmi yàlla nag waaye duma génn nag defal ko loola ba pare toogaat ci mbedd yi di ko wax toogaat ca famille di ko wax dem ci njëkka yaag goroyet di ko wax publicité waat ko xam ne diw mi maa ko defal nangam ak nangam booba sa jëf jooji moog zéro ñooyam moo tax ëllëg yowmal xiyaama nit dina ñëw ak julli yu bari ak sarax yu bari waaye ndeysaan da koy fayee wax ya nga xam ne moom la daa wax jëw ya nga xam ne moom la daa jëw ñàkk yénante jàmm gi nga xam ne moom la dugaloon ci biir waaye ko mënoon a jëf la loo xam ne ñëpp a ngi koy gis ne lu baax la waaye fekk na xol bi moo setul mbokk yi xol yi lañuy setal ngir ñu mën a ëmb lii nga xam ne moo nekk ci biir kër gi moo tax am na ñoo xam ne dañoo bokk dund ci biir kër gi nee nañu bokk lépp bu ñëwee dañuy jënd lépp ndugg lépp dugal ci biir frigo bi waaye nee na kooku nekkoon na koo xam ne sama gàcce rek lay wër lu ma gàccalu ci kër gi rek lay wër nee na daanaa dem ba xëy war a aye mu jël yi nga xam ne moom laa war a defale ndogu mi ñuy def ci biir mburu mi nee na su ma ubbee frigo ba duma ko fa fekk ngeen xam ne mbokk yi duma mën a ñëw di ko laaj de waaye damay dem lijjanti ji lu ma togg ndax bëgguma toog di wax ne diw mii kat moo ko denc ndax wóoruma waaye ndekete yoote bëggoon sama naqar ak luñ may def ak wax yi nga xam ne mooy dalaat ci sama kaw
ak sama problème ak sama borom kër lii taxoon na mu daan ko nëbb. xool leen jigéen rek xool leen ñun mbokki jigéen ñi feeg jëluñu suñu xol yi raxas ko bëggante nekk benn bañ a iñaanante ndax loolu bokk na ci iñaan sa mbokk jullit war a ñëw jël dara te yéen ñëpp ngeen bokk ko nga nëbb ko ba ayam jàll nga teg ko fa te kenn du xam ban heure nga koy yóbbu xoolal jooju jëf yow mbokk jullit boo koy jël di ko yóbbu di ko dénkaane ji yow yéega yooyu ngay dox boole kook sa koor man nga naan ndox ndax yaa ngi tooñ yaa ngi jël nit di ko teg naqar yaa ngi jël nit ngir bëgg koo suufeel yëkkati sa bopp kon mbokk yi lii la jigéen ñi di faral di def ci biir kër yi ba doo ko mën a wax nee na man day nekkoon naa koo xam ne fasuma woon yéene jël benn naqar teg ko sama mbokk jullit te loolu nag mbokk yi ku ko am ci biir kër yi rek yaa ngi dund lu metti ndax ñiy tege lu metti dafa bari te buñ la nennoo ba xam ne foofu rek nga jëm dinañ fexe ba gës la xoos sa xol ba jot la waaye am na ñoo xam ne muñ nga dañ ko attan ndax ngir jëmmi yàlla tax ñu di ko def te kenn du leen dégg am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci biir kër yi jaaxal ni ñu nekkal lool fan la ñuy jëlee lii ñuy def te saa bu ma demee ba def piège bu mel noonu kero la soxna si gën maa yéem ci ni muy jëfe ci biir kër gi saa bu ma wàññee la nga xam ne moom leer na ma ne lii du ko am ak heure ba ma koy def nee na heure boobu yàlla da koy gën a dimbali mbokk yi man maay nettali ne def lu bon moo amul sens man nekkoon naa ak sama wujju lu ñuy def jigéen ci lu metti rek teg naa ko waaye nee na saa bu ma ko tegee du tee mu réussir nee na man loolu mu doon réussir ak heure bi ma ko koy def ak nan lay def ba def ko nee na loolu moo ma changé man samay jikko ba ma ñëw ànd ak moom ñu nekk benn nee na kenn xajatu suñu diggante waaye loo leen dégg ñu war koo def jigéen mu naqari ko rek teg naa ko ci ak njabootam teg naa ko ci sama njaboot teg naa ko ci ak lekk teg naa ko ci ay ndékki teg naa ko ci ay dépense waaye nee na lépp rek loo def nee na amul benn baat bu sama borom kër di ñëw ba mu nettali ko mbaa mu doxee ko ci biir kër gi ba ñi ma nekkal ci kër gi xam ko mbaa man mii ko def mu won ma ne yow def nga dara te moo ne mbokk yi am na lu ci xamoon waaye dama daa wax ne kii jigéen gënu ko waaye moo ma gën te nee na booba ñàkk ko supporté ci jëfam ci yooyu jikko yàlla may ko nee na loolu rek moo taxoon ma nekkoon koo xam ne ko xamoon nag ak caay-caayu biir kër laa doonoon am na jigéen ñoo xam ne nañ ñu jéggal ci kaddu yi seenu caay-caayu biir kër boo leen moytuwul dañuy yàq sa liggéey bépp ndax seeni xol ci boppam mooy manifesté wu te la cay génne dara baaxu ci amul meññet mu baax mu ci am ndax yar buñ yaroo ci kër di ko gis ca ña leen yar ndax lépp lu nit génne ci bi yar rek fa mu yaroo la ndax xale moom day koppi waaye nag ci ay waajuram ndax li muy nekk ak ñoom day bari kon bu ñu bëggee jikko yi ci biir kër yi changer il faut ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi di changer ci bi ñu nekkee ak njeeg mbokk yi dafa nekk loo xam ne foofu liggéey ngay def boo paree nag di sàkku barke boo liggéeyee nag ba yàlla wërsëgal la sa njaboot léegi nag barke moo ci des barke boobu nag lañu xarab lépp pour ñu am ko lu tax mooy man léegi maa toll ni maa jur njaboot gi ci kër gi kon ki nekk ci kër gi nii la war a doxe man maa war a yilif lépp jël sa njaboot sëf ko ki nga nekkal di ko xiirtal ci ñoom am na tey gone yoo xam ne ñi ngi def seen tante yi lu metti loo xam ne te seeni yaay lañ ko àndal kujje gu metti goo xamante ne bi kenn mënu la koo wax ba dañuy yàqal sax seeni yaay li nga xam ne mi ngi ci biir kër yi nee na man de mbokk yi man mi maa aye nee na togg sama ceebu jën boo xam ne kenn mënu la ko wax li ma ci financé waaye bi ma seppee ba suur bi ma ñëwee ci bool bi dama fekk ñu sotti ci suuf mbokk yi ci biir sepp bi te loolu gone lañu koy digal di ko def nee na man xam naa ki ma nekkal xam naa yan jikko la am xam naa li méthode bi muy doxe ak man nee na waaye kero laa yéemu ku mën a jël lu toll ne koor ñëpp woor di xaar biir yëpp di la xaar ngay iñaane nit ki ba li ñu war a dugal ci seen biir lu ñu war a ndogoo sax nga ne naa ko yàq
ndax nag mbokk yi duma moroomam ci lenn nag li waral kër yi yëngoot dafa am ñoo xam dañ leen a yar ci liggéey ak set ak sellal macha allah mënoo concurrenter ak ñoom ba dab leen ci wàllu googu yow ñu yar la ci ñàkk a set ak ñàkk a sellal ak ñàkk a mën a organiser yow ba tax na ki nga bokkal bu la bëggee raw nga def ko leneen nee na bi mel ne bu ma ñëwee dañ na ma làmbal bool bi rek nee na ma dugg ci gis pepp yi waaye xam nga boo seppee diw gi moo tax day diig ci suuf ma jël sama seppi ba di tànn par ndànk di fomp par ndànk di dindi par ndànk ba lépp jeex ma seggi ñeex mi gis suuf si nee dama tudd yàlla sant sama borom ndax da ko sottee ci côté bi nee na ceeb boobu ma toog di ñaan sama borom subhanahu wa taala tey jii nag moom yal na ma yàlla rawale yàlla na nit ñi lekk te kenn du ko ci yëg yàlla bu ci dara nekk ba mu xam ne jëf ju bon amul solo yal na ko yàlla sama borom atteeg man ci lii nee na mi ngi taaj reer bi di reetaan oo ñëpp nee na bi ma ko séenee muy teg bool yi dama ne kii liñ def dindeeti na loola ba ñëwateeg jàmmam gi kii yàqaluñ ko dara daal di woo doom ji ne ko yow la ma la yónni woon defoo ko mu ne ko def naa ko kii la kenn mënta teg lenn lu koy naqari mbokk yi nag feeg meluñu noonu ci biir kër yi suñu dund du neex ki nga dëkkal bu baree piège yow tamit da ngay bari noo koy dindee di ko wekki di teg nee te doo ci boole wax doo xuloo doo xeex donte lu metti la nag ci xol mbir la tamit moo xam ne boo mënta muñ doo ko travailler ci ni nga ko bëggee nee na ñu reer ba pare mu mel ne dara nekku ca yàlla suturaal ma nee na bi guddi gi jotee dama jóg julli ñaari rakka di ñaan yàlla di sant sama borom mi ànd ak man dama yëg na sama borom dafa ànd ak man ci ndaw si nga xam ne lu ne def na ma ko ma génn ci te yàlla rek laa àndal kon mbokk yi buñ ñëwee ci kër gi lu tax ñuy jël yu metti yooyu di ko teg suñu mbokki jullit yi ndax lan bëgg rek yow kii li mu man mënuma ko wala ni mu mel meluma ko wala jikko yi nekk ci moom duma ko masa am naa ko yàq nga di ko def ba ci shahru ramadan te doo balu sa borom yow doo xoolaat sa bopp nga wëlbatiku yow doo jubbanti njaboot googu ngay sànk ci jikko yoo xam ne ëllëg dañuy tabaxaat yeneen sharika muy gudd te kenn ku ne lañ la yara ca ngay yar say doom yar ci say sët xoolal sharika bi laal ni mu gudde càlla la gu gudd googi te kër gu nekk mën nañ faa wàcc di fitnaal moo ne ci biir kër yi nag kenn ku nekk am nga ci boo xamante ne boo toogoon di nettali jikko yi muy deflanteeg yow da ngay yéemu kon bu ñuy ñëwee ci ki nga xam ne jëflante yu rafet lañuy dund ñoom nee na yéen mbokki jullit yi dañ maa teg koo xam ne wéruma ndeysaan ndax baax ci jamono ji boo ko defee dañ naan ndeysaan dafa wérul dafa matul nee na boo yoree jikko yi rafet ragal yàlla lool nee na dañ lay teg koo xam ne kii ndeysaan dañ koo liggéey nee na kenn defuma dara nee na mbokk yi li gën a yéeme mooy dama daal liggéeyal sama bopp aye waaye ñëw nag ayewaaleel sama ki nga xam ne moom laa nekkal naka laa koy ayewaaleel nee na mbokk yi man duma defal dara sama ay day sangu ba set sañ sa ba jekk di woyantu li muy woy di ma wan ne yow yaay sonn ci sama ay woowuma la ci yaa yor sa mbaax di ñëw di ma jàppale di ma raxasali kaas di ma seggal kafe ndax kër gu mag lañ nekkoon waaye man ak moom ñoo bokk benn borom kër waaye nee na ndaw su baaxee noonu kuy amee noonu jikko yi rafet nee na mbokki jullit yi wallahi am na ñu nekk ci biir kër yi yor jikko yi rafet yoo xam ne yar bi dangay sax yéemu nee na man ma ne kii wallahi bu defee nee na bu ayee di man ma ayee mu dimbali bu ayee ma dimbali ko day nax boppam duma ko masa def ndax kii lim man sax dama ko mënul moom nag su ma nee di ma liggéeyal moom loolu affaire am la te nee na moom soxna si nee na man dama doo wut tuyaaba rek ndax maa ko mag nee na maa ko mag te li muy def attanu ko xale la nee na ma koy xoole sama doom ji jigéen ji mu muur yóbbu ko ci geneen kër nee na su may jëf dama naan li may koy defal yal na ma ko yàlla fay ca sama doom ja yal na ko yàlla boole ku mel ne lii man mii lii ma koy defal ngir jëmmi yàlla rek a tax nee na su ayee dinaa ko toggal li ñuy def ci mburu yi dinaa ko raxasal dinaa ko seggal mbokk yi dinaa ko raxasal ndab yépp nee na kaas yi palaat yi ma rangeel ko nee na ñi ci kër gi dañ ma toog ba yàgg am ku ma ci woon ma waa diw
yow booy magam jëm nga yaa mag kii ñu ñëw indi la ko muy sa rakk te yow bu ayee moom mi gone du la randalal sax benn paaka ñooñu mooy ñu pànk ñi nga xam ne moom mën nañ seen bopp mën nañ seen liggéey waaye ku leen dimbaliwul duñ leen dimbali yow nga ñëw di ko liggéeyal mel na yow dara dalaa dal mënu ko diw àdduna amul solo ndax xam naa ba xam koor gii di ñëw déwén dinaa ko fekkee ndax xam naa tey jii dinaa fanaan te tey su ma fi jóge woon moom dina yëg ne am na lu nekkoon ci wetam lu daa jëf loo xam ne keneen duutu ko defal ma yëg ne man jariñ naa sax sama mbokk jullit mi maa ngi sàkku ci moom tuyaaba ndax man uuma loo xamante ne dama koy sarxe ndax lu ma am ci sama ay gi laa koy def waaye am naa nag jëflante bu rafet boo xam ne dama koy sarxe te moom mi yéene naa ko ndax damay toog di xalaat sama doom jëy sëy ci kër gu maggee kon doom ji ma fekk si su ma ko defee na ma bëgg ñu def ko sama doom rek yàlla mën na ma suturaal ñu dundale ko loolu liñ ci jublu mooy képp ko xam ne jàkkaarloo nga ak nit dund ak moom ci biir kër gi te doo ko defal mukk lu rafet na la leer na yow tamit sa njaboot fu ñu génn nit noonee nga def kooka rek noona lañ lay def moo tax musiba du yem ci bopp boroom loo yéene nit ki ca ngay yendu te ca ngay fanaan boo ca fanaanee ca yéene ja bu fekkee arrière nee na xale bi dem na ba toog man ak moom mu ne ma diw man gëm naa ne yow yaa ma gën diw mu ne ko àdduna duuti soppeeku foo ma gis ci yow benn sikk ndax defal nga ma ci sama dund loo xam ne sama yaay sax su ma jege woon est-ce que mën na lu mel nii man de tollu woon naa ci sama xol bi may ñëw kujje rek moo nekkoon ci man defante ak yow rek moo fi indi woon ndax nettali woon nañ ma ci say jikko nettali woon nañ ma ci sa dund ci biir kër nettali woon nañ ma ci sa soxar ci sa pànk ci koo xamante ne amul jàmm yooyu lañ ma waxoon ba mu fees delluwaay bu ma ñëwee dama cee gisul dara mooy jaay sa kasetu moroom ñu jaay ma say jikko yu ñaaw waaye ndekete borom jikko yu rafet nga waaye ba ma ñëwee daanaa la bañ li ma daa defal ndax liñ ma wax ci yow nee na su ma boo masaana ñëw duma la ko mën a tere duma la mën a bàyyi ndax li ma ci man daa bariwul woon waaye nee na nga sax ci rek sama kanam gi dama daa am nu ma koy defee daanaa la sànni traak ci fi nga toog waaye musoo raf mbaa nga mer mbaa nga soppeeku waaye musoo changé ci li ngay def dara ba ni weer wi jeexe diw baal ma àq te xam na bis na tey maa ngi lay xoole bët bi may xoole sama yaay ndax kiy jëf lu baax te mësta arrière xoolul lu ñaaw tax mu bàyyi xooloo trague xooloo ni ma la daa defee am na manière yoo xam boo ko masaana laal ni ma koy feqe nee na yooyu yëpp da ngay toog ba ci yàgg nga jógaat xool beneen façon boo xam ne dese naa ko te heure baa ngi bëgg a jot nga jàppale ma ca loola jëflante yu rafet yooyu moo tax man soppi nga samay jikko soppi nga sama tànk yi ma duggee si woon ci biir kër gi ngir defanteeg yow te tey jii nag jeex na ci man lu tax mooy jëflante bu rafet bi nga jëflante ak man muñ gi nga xam ne muñ nga ko ci bépp jikko bu ma la doon won ci bu ñaaw yi ma la doon def ak boole gi ma la daa boole ci borom kër bi boo ñëwee doo am jàmm waaye musuma gis nga génn ba ñàkk ñëw ba ci sama bunt bi nuyu ma su ma la rombee tey looy def ñëw su ma jógee marché yaay laaj te am na ci bis yoo xam sax daawuma la wuyu waaye daa nga jël la war nga def ko kon sa jikko yooyu nga yor man moo soppi samay jikko ba tey jii man bëgguma lu dul fa ma war a teg sama waaju rek fa laa lay teg ndax yaa ma mag fuuf am doom yu ma mag fuuf waaye lépp lu ma indaale faale woo ko yar boobu nga ma yar nag te boole woo ci benn yar te boole woo ci benn ak wax looloo ma soppi ba tey jii mën naa la supporter lu ne loo ma daa defal dinaa la defal lu ko raw ñu mujj na wëlbatiku nag ànd ci kër gi mu jaaxal ñëpp nit ñëpp nag kenn ku nekk di jàngat ci ñoom ñaar ñu ne diw mii li ko diw mii won waaye diw mii ni mu meloon ci diw mii ak tey ni mu ko toppee nii jëflante yu rafet rek moo ko kenn du tudd nag ki nga xam ne mooy mag ji moom kenn du ko tudd mayul kenn moo ko daa jëlal défense mujj na kuy wax sax da ngay bàyyi xel xale bi da nga naan diwa ngi fi de te moom bàyyiwul dara day defante moom di defanteeg nit ñi ngir jëmmam kenn du ko laal ci benn jikko loo ko waxal mu ne la melul noonu yaa ko mel kon mbokk yi dafa am jëflante yu rafet yoo xam ne ci biir kër bu la ko yàlla man loo nga mën a muñ ndax loolu ko mën a muñ ko man xale yi léegi ak seeni manière
ak seeni feem mag mu ko mën a supporter ba wëlbati gone gi ba taf ko ci sa kaw te demoo ci sëriñ takkoo naanoo kooku ku ñu yar la kon yar dafa am solo ci doomu aadama gis ngeen ku bëgg a réussiral doomu aadama dañ koy yar moo tax yaay li gën a am ci moom solo mooy mu yar njabootam ci jikko yi rafet mu yar njabootam ci doylu mu yar njabootam ci bañ a jël sa bët teg ko ci dara mu yar njabootam ci bañ a xool kenn naan dama iñaane muy bañ a xool kenn naan daa sensé muy bañ a xool kenn naan kii tey dama mere tey mu bañ a xool kenn di doyadil boppam déedéet da ngay def te yàlla tax kii def te yàlla tax moo tax mu am jàmm waaye kii jaayoon nañ ay jikkoom jaay ay melokaanam xale bi muy dugg ci defante bu mat sëkk la indaale waaye lépp la jël rek di ko damm par benn moo tax yeewu ay façon la ki yeewu ba dem ci sëriñ takk ña mu nekkal ak ki yeewu ba jël xelam utiliser ko ci biir kër gi akub yaram kooka moo raw ndax benn bàkkaar topp ko moom fexe na rek ba lam bëggoon mu am ko ci oyof ndeysaan ci mën a muñ ci ñàkk a xool ci maasale ci bañ a dégg ci noonu la ko amee ba tey këram am jàmm tey ka mu nekkal ñu bëggoon koo jaxasee moom tey moo taxaw di ko défense loolu mooy jëflante yi tey da ngay gis koo xam ne day am lii di njaboot ndeysaan di boot nekk xale waaye mag mi ci kër gi da koy koñe te kër gu mag la de mag moom mi nga xam ne waroon na tey jii di ko dolli li nga xam ne mooy di dépense am ci borom këram ci kaddu yu rafet yi muy toogee ci borom këram di ko wax ne ko kii xale la man mag laa mën naa lijjanti waaye nañu koy yërëm boo ñëwee gis ko mu aye nga jël doom ja nangu boot wala nga jël sa doom ju jigéen ne ko dama jëlal sa tante doom ji ndegam moo aye tey ndegam mënoo koo jàppale wala nga jël sa doom ju jigéen boole koog moom ci biir waañoo muy jàng tey xale yu bari mënuñoo nekk ci biir kër yi di sëy mënuñoo res mënuñoo muñ lu tax mooy seen yaay yee leen teg ci kaw ànd googu ñu daay ànd di dimbalante sa tante nekk ci waañu nga toggal ko reer mbaa nga raxasal koy kaas mbaa nga seggal ko café mbaa nga seggal ko bisaab mbaa nga ñëw boobu jàpp ci liggéey bi bu balee nga minaasal ko yooyu yëpp sa bopp ngay defal tey xale yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir kër yi fu ñu dem dañ fay mën a nekk dañuy boole man liggéeyu kër man jàng mi nga xam ne moo leen yëkkati ñaari diplôme yi kenn ku nekk mën na ko te loolu yëpp mi ngi aju ci yaay ji nga xam dafa bëgg a yar doomam ci jikko yi rafet kooku mooy xool ki mu nekkal ba jël doomam ne ko demal mu defal la nangam kon mbokki jullit yi loolu dañu koy jàngale mbir la moo xam ne jikko la lu ñuy sol ci sama doom waaye duma ko jàpp naan ko sa tante de bu la yónni wala demal xoollee lee muy def da fexeel ba yàq ko yooyu yëpp ay jikko la yoo xam mi ngi ci biir kër yi tey ñu koy dund mu metti lool tey dem nañ ba ñaar ñi bokk benn baay ci biir kër gi bokkuñu sax lu ñuy def ci see kee day am lu ñu def ci mburu ki yor mburum kese te ki bokk ak moom baay day am fitu di ko xool di ko ci ñaawal di ko tooge ci mbedd yi bu génnee mu di ko wax ay moroomam di ko reetaan nga jël kooku yaree ko noonu ëllëg nga tabbal ko ci kër nga ne la nga ne jël nga posen boo xam ne tabbal ci biir kër ndax mënoo fexe ba jikko yi nga tabax ci moom rek moom lay génnee waale kon kër yi li tax nit ñi iñaanante kenn du dimbali kenn mooy yar bi ci boppam moom lañu defarul jikko yi lañu raxasul jël ko def ko jikko yi alxuraan ak sunna jikko yi alxuraan ak sunna mooy yéenente jàmm kenn ku nekk di dimbali sa moroom te doo ko wax kenn ku nekk di xool li daaneel sa moroom nga defal ko balaa caa dugg kenn ku nekk nga fekk luñ programmeel nit te xam ne li gàccaam la nga fexe ba gàcce ga du ko am kenn ku nekk nga gis ne diw mii li mu nekk tey jii du ko attan nga fexe ba loolu yépp jàll ci jàmm lépp normal ba kenn du ko ci wax lu ko naqari loolu sarax bu rëy ngi noonu ci seen diggante yéen mu nekk lu rafet loo xam ne wallaay même boo xamee ne bañ na la sax bis dina ñëw mu fàttaliku ne kii lii mu ma defal nii wallahi keneen du ma ko defal kii moo baax xol ak kii li ma koy won lépp ak li ma koy def lépp waaye man mii di wax moo ma gën njabootam sax day dem ba kooku koy dimbali di laa biir ci moom ñoom la ñuy gën a taq nee na dama ko daa bàyyi ba ñëw man tamit sangal ko doom yi bi ñuy waaj a dog bañ set ñoom ñëpp nee na dinaa leen dugal ci sama néeg bi yónni ku mag ki mu dem indil ma seeni yére ma gaawantu këf gone yi sang leen ban set solal leen ban rafet nee na daal leen di bàyyi ñu dem bu may génn dama naa leen boo leen demee na ngeen toog ca basanga ca côté nangam seen yaay daa aye nee na loolu sax yegg naa ci ak xale bi
waaye li ma ci jublu woon mooy xale bii ñu ma takkal yar biñ def ci moom baaxul te kii mën naa dem ba yàqal ma man sama sëy mën naa dem ba yàq ci mbir yoo xamante ne bii dina dem ba tabbi ci sama borom kër ba tey ma ñàkk lii di sama sëy bi te moo ne nit ñi day duñu ko defee noonu xam nga lu ñuy defal nañ ko defanteeg moom ndax xale man duma ko liggéeyal déedéet waaye boo bëggee soppi nit boo bëggee yar nit ngir jëmmi yàlla ba tey mën ngaa yar ndax nee na dama koo xool ba xam ne kii moo somb taaw ñoo maase kon lu tax may defanteeg moom déedéet dama koy xoole ne sama doom ji ma jur mu tax ñooñu duñ mës a dund lii di kujje duñ mës a dund wujju ñooñu duñ mës a dund wujju te ñàkk a dund wujju bokk ne ci kado bi gën a rëy ci jigéen ci sa dund ñàkk dund kujje ndax nag nit ki danga koy daw de bañ koo dund de waaye chaque fois bu jógee moom la lay tegal nga jéggi ko jàll mbokk yi boo koy wax sax nit ñi dañ naan loolu mënuñu ko ku ma ko def ma def la ko mais ngeen bokk résultat bi rek shahru ramadan bi dina jeex te kenn du ci am benn point ndax ginnaaw ku la ko def nga def ko doo ci am benn point kon jëflante yi sew yooyu ne ci biir kër yi ak yàqalante yi bu ñu ñëwee nag yi ci borom kër yi nga xam ne dañuy jàpp borom kër bi njabar ko ci làmmiñ mooy ñëw tëdd ak sa borom kër baa nga toog ak moom jàpp sa moroomu jigéen di ko wax ni muy defee yi ndogoom ni mu xeebee nangam kii moom nangam ak nangam du ko jéem nangam soppi sa borom kër ci kàddu ba bu koy xool bi day jeex du mën a gis sax ndaw si du ko mën a xool bay xool sax li muy def du mës a dégg macha allah neex na bari na wala tey jii macha allah nang te fekk neex na de moo la dàqale fuuf de waaye yow yaa ko yàq ci sa kanamu borom kër ba mënatu ko xool mbokk yi jigéen ñaa ngi dund lool nga woor ba ngoon yenn say loxo di jooy ak la nga daj lépp nga ñëw ki nga xam ne moo la war a bégal boo ko xoolee féex mbaa nga dégg ci moom benn kaddu bu neex sa morom soppi na ko ba mënulaa xool daanaka ndogu la sax day mel na ku lay béccengel boo ñëwee laal mburu sax mën a la tegal boo ko soosalee mu jéggi ko fa boo tegee say bisaab ak say biteel mu naan ndox dem te loolu yépp ñu ngi koy xool di la ko ñaawale wala mu nekk naan ñaw wala mu am méthode boo xam ne mi ngi koy def ci sa kanam yow nga defe ne yow yaa nekk ci jàmm xoolal yooyu bàkkaar ngay tonni ci weer wi nga xam ne mooy weeru Ramadan mbokki jullit yi ñu delloo si suñu xel yàq jigéen rek mooy yàq jigéen waaye dégg gu leen góor gu yàq góor néew na de bu ameet néew na waaye ni ko jigéen di defee ak ni mu bare jigéen ñi rek ñoo ko sañ te du dara nag ndeysaan defuñu ko ngir dara bëgg a nekk ci kër gi rek ñu ne yaa raw kii moo ne ci kër gi yaa ne ci kanam mais booy raw da ngay rawante ci loo moom booy raw da ngay rawante ci lu neex yàlla booy raw da ngay rawante ci loo xam ne amuli bàkkaar booy raw da ngay rawante ci koo xamante ne bi lii kat ma def awma ci benn bàkkaar bu ma yàlla di bindal xanaa ay xéewali kese ndax du njëkkante xéewal yi ci biir kër gi mbokk yi ndax duñu soppi suñu jikko yi yaraat suñu njaboot yi jàngalaat leen lan mooy diine loolu yépp buñ ko remplacer woon tey ci di tudd astaghfirullah lu bari di tudd laa ilaha illallah lu bari sa xol bi mooy set ba duutoon ñemee def nit ki dara ndax da ngay tiit ndax kaddu googi ngay tudd ndax yaa ngi fàttaliku yàlla kon jëf ji bon doo ko man yaa ngi fàttaliku yàlla da nga toog ne man mii naa jóg dem liggéeyal yàlla kër gi kenn liggéeyalul kenn ku fi xëy lànk te nangu woo bale nangu woo minaas sa la ngay def dara setu ca loola boppam la koy def yow soo ko mënee jógal nga defaloo ko sa bopp nga koy defal ndax yàlla du jaawale mukk jëfi kenn ak kenn waaye genge bi ci biir kër gi ak mbon gi ci biir kër gi képp ku ci nekk teggeekul ci wii weer nga ne man duutuma ko defati mukk ok jullit yi ginnaaw bu sew-sew yooyu yépp nekkee ci biir kër gi ñu delloo si waat suñu xel ci li nga xam ne moom lañu war a nekk muy xol yi jéggalante te di ko jëfee te di ko gis mbokk yi yërmande gu war a wàcc ci biir kër yi ñu di ko jëflante ci suñu bopp ak ci suñu njaboot bëggante gu war a sax ci suñu biir ba ñu mën a jaamu yàlla ci ni mu ko bëggee ndax man nga di julli ak di jàpp di tudd yàlla waaye jël nga la tomb boo xam ne di ko wéyaale ci biir kër gi muy iñaan ak ñaaw njort ci sa mbokk jullit ak yàq ko ndax bëgg defetam fekk ne loolee ngay def moo koy yàq
kon dañ ne jigéen ak weeru koor nañuy bàyyi suñu bopp ne saxuñu ci biir wàññi rek togg gi rek taxuñoo jóg jëflante bi ci biir kër gi naam ci lu rafet waaye nag war nañ suñu diine muy suñu jaamu yàlla ñu corriger waat ci suñu bopp ba tàmmal suñu làmmiñ yi di tudd baatu laa ilaha illallah di jéggulu fu ñu toll mbokk yi war nañ di sarxe nag aju na ci nga am xaalis wala nga yëkkati sa mbubb joxe mbaa say bagage yoo yoroon te utiliser too ko sa dorob bu baax ko amul matelas tumuranke nga jëndal ko yooyu yëpp sarxe la waaye ba tey sarxe tamit am na ci kaddu gu neex ci koo dëkkal ci biir kër gi sarxe am na ci kaddu gu neex ci koo dëkkal ci biir kër gi ngeen seqalante kaddu yu neex jëflante yu set yërmande gu walangaan ci sa njaboot ak ci njabootam loolu sarax yu rëy la ci suñu biir te sarax la yoo xam ne suñu borom da ko gërëm mbokk yi njàngum alxuraan mi nga xam ne war nañ cee samp suñu njaboot gi ndax yu sew yooyu ñuy def ci biir kër gi tey bu fekkonte ne ku pare ca sa waañ yaa nga yuutu sa njaboot dugal ci sa néeg fas yéene heure boobu ñi di ko jàng alxuraan ba kenn ku nekk xëcc sa njëgënaay ci biir néeg bi tëdd ñu noppalu bu ñu jógee nekkaat ci waaye su may togg maa ngay tudd yàlla su may fajar soble sax maa ngi wax astaghfirullah mbokk yi amoon na jigéen joo xam ne doo toog ak moom fu mu daanee la kaddu gi muy waxtaan ak yow rek laa ilaha illallah nga koy dégg muy wax subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal ala diw yow laay waxal mu ne waaw nanga ma naan continuer ca la ngay waxtaan waaye boo paree ma nga ca duggaat na ci lim nekkoon dafa dem ba lammiñu daf koo tàmm ba du toog te waxu ko mbokki jullit yi foofu lañu war a yegg ci yar bi suñu njaboot gi ñu di leen contrôler ci biir weer wi ndax am nañ jot temps bi ñu di leen contrôler ci seen jaamu yàlla ñu di leen contrôler ci seeni jikko ñu di leen contrôler ci seen jëflante toog di waxtaan ak sa njaboot ci biir néeg bi ñu am jot googu mbokk yi yooyu suñ ko amoon yi sew yi ñuy wax ci biir kër yi wallahi doo am temps wu di ca bokk tey am na jéeg joo xam ne jéeg ju baax seeni kër jàmm salaam moo fa nekk lu tax mooy la ñuy lijjanti moo bariwul ku ne sa bopp nga tal ku ne sa njaboot nga tal ku ne sa yar ngay corriger ku ne noo def ba sa njaboot raw ci yoonu lislaam moom mooy sa mbir moo tax kër googu jàmm la ñuy am te fa la weer waay daal ndax jikko yi rafet yu fa nekk lan moo tax suñu xol yi mënuñu koo raxas ba mu fees ñu feesal ci gëm yàlla gëm ne sama mbokk mi lim ma rawee yàlla moo ko def ci moom nangu ko jullit day nangu dogal mbokk yi lu tax jëflante yu rafet yooyu bu jeexee tey ñu commencé ko boo lëggee ñu dagg ko ndax ne yee shahru ramadan laa nekkoon dama koy baaxal ba mu jàll maa ngi moom dinaa ko may jàmm waaye bu paasee ñu nekkaat ca ban njariñ la am ay bakkaari kese te ëllëg yoomal xiyaama kenn du romb sa moroom te fayoo ko te moo ne day mënoon nañoo bokk ci ña nga xam ne dañuy ñëwee xol bu set wecc ci seen borom waaye loola la koy may maandu ci lépp loo xam ne yi fi jàmbur la maandu ci jikkoy doomu aadama bañ ko yàq maandu ci jullit bi nga xam ne moom nga nekkal xamoo ca la ngay wax dara danga koo dégg mbaa dañ laa nettali yaa ngi dugg ci jëw goo xam ne mooy li yées ëllëg yawmal xiyaama waaw ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi maytan mu ne ndax yéen kenn ci yéen bëgg na lekk lii di sa mbokk jullit mu faatu ab deram nga tiim ko nii di ko lekk kenn ci ñun ñemewu ko mbaa nga xalaat ko moo ne nee na boo koy jëw booy jëw nit noonu yi nag la mel lu tax ñun ragaluñ jëw nee na sib leen ko bañ leen ko ndax jëw ëllëg moo ñuy tardeel foofee ñu nekk tey ku xëy yaa ngi sa portable woor ba pare sarfe sa portable di wax lu sa yoon nekkul di tudd ab jàmbur na mu tegelee ak na mu tegee ndogoom la na muy dundeek moom njabootam nañ ko def na ko jëkkër ja def koor gi de nangam ak nangam weer wi de nim ci sonnee te yow yaa ngi jël sa koor gi di ko jaay moom ñàkk na de am na lu ko naqari ma nga tëdd ca lalam di jooy waaye tuddul kenn moom ma ngay sellalu kooram ndax tudd la yow mi nga xam ne yaa ngi toog di ko jëw nit lum ñemewut a wax ci kanamu nit loola jëw la même boo tuddoon sax ne dafa rafet sax nangamam bi daa rafet rek boo ko waxul rek yaa ngi koy jëw mbokk yi ñu moytandiku bu baax a baax lii nga xam ne jëw la
te lii du weeru koor de du ànd ak loolu moom. kon yal nañu yàlla sàmm ci jikko yu rafet ñuy jëflante ci suñu digganteeg suñu njaboot gi nañ leen corriger yar bi nga xam ne mooy yàq société bi. tey jii kenn ku nekk am na loo xam ne naqari na la ci biir société bi te leer na la sa njaboot ndax dinañ ca mucc déedéet wóoru la de dangay ñaan ndimbalal yàlla mu muccal la ca. te ñàkk bi yar rek moo ko wone ñàkk a yar suñu doom yi ci éducation l'islam ñàkk leen a yar ci julli ñàkk yéen a yar ci gëm seen borom te duñ ko bokkaaleeg dara ba bu ñu ñàkkee xam ne moom la bu ñu amee xam ne moom la pas-pas boobu boo ko tabbaloon ci xale loolu mënta fexe ba macha allah tabarakallah fu mu man di dem day doylu. waaye jàpp suñu doom yi tamit yóbbu leen ci benn arrivage bu mag mooy jàpp xale bi lu mu bëgg rek nga ne lii laa koy defal. tey jii xamoo ban kër nga koy wàccee nga yóbbu ko nag ci kër goo xam ne fa lay sëy waaye seen doole demeewul noonu coono bu metti lay dund du fa yàgg mu fekk si waat la. lépp ba tey ci ñàkk éducation de base la. éducation de base yi moo yàqu ndax muñ dangay am éducation bu base doog koo man. doylu dangay am éducation de base doog koo man. macha allah sutura dangay am koo xamante ne dadaa suturaal doomi aadama yi. nee na man xale bii nee na man sama yaay moo ma jàngal nan la ñuy joxee nit te yàlla tax. nee na daana ma yónni ci yaay diw ngëbal ma ci sama loxo bi ma dem ba yegg ca moom mu wax ma ni ma ko koy joxee bañ a toog ca mbedd ma sax xamuñu ne dama ko doon indil dara. xool leen xale boobu ni ñu ko traité ci wàllum joxe kooku mag lay doon moo xam ne bu màggee la muy def ñépp a koy sopp. kon yal nañu yàlla suñu borom defal tawféexi yarub lislaam te yar ci suñu njaboot te delloo si suñuy xel te xam ne àdduna amul solo bisa ngi ñëw ñu bàyyi fi lépp lu doon xëccoo lu dul la ñuy jëf rek moo ñuy topp. assalaamu aleykum wa rahmatullah.